أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وخلفائه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Fatabarakallahu mbokk yi sifur seen chaîne bii di Alquran TV fu ngeen man di nekk ci àdduna bi ñoo ngi leen di nuyu ci nuyoo bu tedd bi di nuyoo lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Fatabarakallahu ñu fas yéene ñëw rek dellu si ànd ak yéen si seen waxtaanu bés bi. Fatabarakallah tey nag ñu indil leen thème boo xam ne thème bu ama am solo la, thème boo xam ne thème bu yitteel la. sunu thème tey mooy waxtaane màggal guddig juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fatabarakallah màggal guddi juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbir la moo xam ne du bidaa, nekkut lu ñu sos. màggal guddi juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam buñ demee ci alquran man nañ ka fa layal. demal ci alquran bi borom bi tabaraka wa taala di wax naan qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dhalika falyafrahu huwa xayrun mimma yajmaun. borom bi tabaraka wa taala nee na ci aaya bi, yow Muhammad na nga wax ne ngëneelu yàlla gi ak yërmandem loolu nañu koy bége, loolu moo gën la nga xam ne moom la ñuy dajale te amul benn solo. mufassiruna yi nag ne ngëneelu yàlla googu ak yërmandem googu moo di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon borom bi tabaraka wa taala moom moo digle ne nañuy bégee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yonent bi mooy jëmmi yërmande ja, ndax moom moo waxoon ne man maay jëmmi yërmande ji nga xam ne yàlla daf maa yónni ma ñëw nekk di jëmmi yërmande joo xam ne damay gindi jaam yi. kon qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dhalika falyafrahu huwa xayrun mimma yajmaun. kon màggal guddi juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam man nañ ko jëlee ci aaya boobu. ba tey itam buñ demee ci hadis daañ gis ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na woor altina bu jot. ñu laaj ko ne ko lu waral ngay woor altina bu jot, sallallahu alayhi wa sallam la mu tontu moo di ne ci bis boobu si la juddu, ci bis boobu la yàlla wàcce alquran ji ci man, kon danaa woor bis boobu ngir màggal bis boobu. kon nga gis ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom daan na màggal bis bi nga xam ne si la juddu, te moo di ne bisu altina bu jot moom sallallahu alayhi wa sallam daan na ko woor. tabarakallahu moo tax kon màggal guddi juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi nga xam ne dañuy taxaw naan loolu bidaa la, dara jàpput leen lu mooy ak réer rek moo leen jàpp. moo tax sa maam Cheikh Seydi El Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu ne kon nañu màggal guddig juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ala azimu layla alwiladati xisbatan ida lam yakun naxwa alxarami udulu. sa maam Cheikh Seydi El Hadji Malick ne ala boo yëgul ma yëgal la, ala waawee ala dama ne azimu na ngeen màggal. ñu ne ko maam lan la ñuy màggal? mu ne layla alwiladati guddig juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ñu ne ko maam lu tax ñu koy màggal? mu ne nañ ko màggal xisbatan ngir sàkku tiyaaba, nañ ko màggal ngir sàkku payoor ca yàlla. waaye déggal sa maam Cheikh Seydi El Hadji Malick lam ca teg mooy ida lam yakun, su fekkee nekkul udulu màggal gi ngeen di màggal guddig juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, su fekkee nekkul di aji jeng naxwal xaraami jëm ci lu xaraam. kon màggal leen guddig juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la sa maam Cheikh Seydi El Hadji Malick wax. waaye nag nee na su fekkee ne màggal gi ngeen di màggal guddig juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ngeen caa nar a boole loo xam ne lu xaram la, kon bàyyi leen ko. man li ma digle mooy na ngeen màggal guddig juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, def ko ngir jaamu yàlla. kon
guddig juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nañ ko màggalee si jàng alquran si di julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam si zikar la ilaha illa allah astaghfirullah tabarakallahu loolu la ñuy màggalee guddig juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàkk yàlla bàkk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye nag lépp loo xam ne ak caaxaan la képp koo xam ne yaa ngi koy def ci guddig juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga ne da ngay màggal guddig juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tant sab tant góor ñeeg jigéen ñi jaxasoo nga ne da ngay màggal guddig juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga nekk fa di def say caaxaan ne da ngay màggal guddig juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sa maam Cheikh Seydil Haaji Malick nee na loola tabarakallahu na nga xam ne sa responsable la waaye man li ma woote du loolu man dama ne na ngeen màggal guddig juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir jaamoo yàlla kon keneen koo xam ne da ngaa ñëw di def naka sudul noonu na nga xam ne sa bopp rek nga koy def waaye sa maam Cheikh Seydil Haaji Malick moom loolu diglewu ko moo tax sama Maodo ne ala waawee ala dama ne azimu na ngeen màggal laylal wiladati guddig juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nañu ko màggal xisbatan ngir sàkku tiyaba ngir sàkku payoor iza lam yakun su fekkee ne màggal gi ngeen di màggal guddig juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkul udulu di aji jeng naxwal xarami jëm ci lu xaram tabarakallah ndax guddig juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa nekk guddi goo xam ne guddi gu màgg la at mi am na juróom-ñaari guddi yoo xam ne dañu koy màggal waaye juróom-ñaari guddi yooyu yëpp bi ci gën a màgg mooy guddig juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tabarakallah juróom-ñaari guddi ya bokk na ca laylatul qadri bokk na ca guddi gi nga xam ne si la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rañaane bokk na sa guddig aljuma bokk na sa guddig nisfu shaaban bokk na sa guddig laylatu arafa bokk na ca guddig laylatul iidul adha ak guddig iidul fitri juróom-ñaari guddi yi tabarakallahu guddi yu ñuy màggal la ci at mi tabarakallahu waaye nag boo boolee yëpp bi ci gën a màgg mooy guddig juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga ne ma déedéet laylatul qadri kay moom mi nga xam ne moom la borom bi ne laylatul qadri xayrun min alfi shahrin tanazzalu almalaikatu wa ruuhu fiha bi idni rabbi min kulli amr salaamun hiya hatta matla alfajri guddig laylatul qadri gi nga xam ne moom la borom bi tabaraka wa taala ne moo gën junney weer moom guddig laylatul qadri guddig laylatul qadri borom bi ne malaaka yi dañ ciy wàcci ànd ak sayidna jibril ne guddi googu salaamun hiya hatta matla al fajri ca tàmbale guddi ga ba fajar di xar borom bi ne jàmm la nga ne guddi googu guddig juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko gën waaw waaw guddig juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam guddig laylatul qadri la muy màgg-màgg guddig juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko gën sa maam Cheikh Seydil Haaji Malick woy na ko boo demee ca taiyatun basitiya da nga ko fa fekk ma nga naan ya laylatan laylatul qadri allati sharafat tawaddu ma qad hawatha min fadilat sa maam Cheikh Seydil Haaji Malick ne ya laylatan yéem naa guddi ga nga xam ne laylatul qadri guddig laylatul qadri allati guddig laylatul qadri gi nga xam ne sharafat tedd na moom guddig laylatul qadri sa maam Maodo nee na tawaddu ma ngay mébét am la nga xam ne maa la nga xam ne qad hawatha laq na ko moom guddig juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam min fadilati ci ay ngëneel sa maam Maodo nee na guddig laylatul qadri ak la muy tedd tedd ak la muy bëri bëri ay ngëneel moom guddig laylatul qadri ma ngay mébét am ngëneel yi nga xam ne guddig juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ko ya laylatan laylatul qadri allati sharafat tawaddu ma qad hawatha min fadilati kon guddig juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nañ ko màggal tabarakallahu si ay naafila nañ ko màggal si jàng alquran nañ ko màggal si julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom daal mboolem xeetu jaamu yàlla gum waay man tabarakallahu na nga fexe boo ko mënee def ci guddig juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga def ko ci
sori lépp loo xam ne ak caaxaan la ëpp naa def ci guddi gi nga xam ne si la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juddu ndax bi azami zamani wal makani taadumu taatun maa al isyaani loolu la samaam Cheikh Seydi El Hadji Malick wax tabarakallah guddig juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaamu yàlla goo ci def dañu koy ful waaye noonu it tabarakallahu la mel mooy yàlla goo ci def tabarakallah dañu koy ful kon nañu moytu di joxante rendez-vous ci guddig juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu tol ni gàmmu màggal guddig juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tabarakallah defoo ci lu mooy ay caaxaan di fa joxante rendez-vous yoo xam ne amul benn njëriñ loolu lépp nañ ko moytu kon ya laylatan laylatul qadri allati sharafat tawaddu ma qad hawatha min fadilati ndax sallallahu alayhi wa sallam sa maam Cheikh Seydi El Hadji Malick nee na moom at mi nga xam ne si la juddu at moomu yàlla daf koo def muy atum mbégte tabarakallah weer wi nga xam ne si la juddu yàlla daf koo def muy weeru mbégte bis bi nga xam ne si la juddu yàlla def ko muy bisub mbégte wa aamun summa shahrun summa yawmun ata fihi alhuda qarnul quruni sururun fi sururin fi sururin wa iidun duna ayaadi aluyuni kon mu ngi noonu sururun fi sururin fi sururin wa iidun duna ayaadi aluyuni tabarakallah mu ngi judd moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag ci at moomu nga xam ne moom la ñuy tuddee atum ñeyya buñ ne atum ñeyya mooy at mi nga xam ne si la Abraha jugoon ne day dem toji Kaaba ga yàlla alak ko ak mbooloo ma nga xam ne moom la àndaloon yaa wayla abrahatin dallat makidatu isma yasuqu fi lan qasid alxarami boo demee ca xilaas ba sa maam Cheikh Seydi El Hadji Malick wax na ko fa kon mu ngi noonu rabiun wasina fihi shahirun bi aamil fili yawman baada nuuni sayidna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ngi juddu ci at moomu ñuy tuddee atum ñeyya gannaaw bi nga xamee ne Abraha ñëw na ne day toj ci Kaaba ga yàlla alak ko xew-xew booba ba mu jàllee bañ teg sa juróom fukki fan si la sallallahu alayhi wa sallam juddu mu tolloog rabiul awal fukki fan ak ñaar di bisub ëltina tabarakallah kon sallallahu alayhi wa sallam at mam juddu atum mbégte la weer wa weeru mbégte la bis ba bisu mbégte la kon bis boobu bu ñëwee ngalawaay nañ ci fexe sangu si ba set wicc sangu si ba set wicc gi mooy lan mooy sunu bakkaar yi nga xam ne tilimaloon na sunu yaram nañu fexe màggal guddi juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fexe fóot sunu yaram yi ba mu set ci ay bakkaar tabarakallah ndax kat sama Maodo nee na sallallahu alayhi wa sallam wa mawliduhu bihi sharafun wa xiirun fa fi taadimi injaahu shujuni sama Maodo nee na juddam ga moom sallallahu alayhi wa sallam si la tedd nga nekk si la yiw nekk nee na nag fajuk aajo yi mu ngi nekk ci màggal guddig juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sama Maodo nee na aajo boo am mu tëx a faju nee na denc ko ba guddig juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam guddig gàmmu dencal sa aajo bi ba guddi googa nga màggal guddig juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tabarakallahu ñaan yàlla mu fajal la sa aajo boobu nga toog xool ndax am aajo ba du faju fa fi taazimi in jaahu shujuni aajo boo mën a am sa maam Maodo nee na aajo ba la koy faj mang ca guddig juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon fa fi taazimi nekk na ci màggal guddig juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam in jaahu shujuni fajug aajo yi tabarakallah ba tey rek buñ demee Kaolack alxalifatu alhaaj Mouhamad Niass radiyallahu taala anhu moom itam wax na lu mel noonu ne xayrul fiaali fiaalul xayri majmau tabjilu mawlid xayril xalqi kullihim fa bi taadimihi ba tey amaanun bi zal aami wa bushra atat bihi al anbaaw maam Khalifa Niass nee na jëf yëpp bi si gën jëf yu baax yëpp bi si gën mooy màggal juddug ki nga xam ne mooy gën ci mbindeef mu ne nag fa bi taadimihi amaanun bi zal aami wa bushra atat bihi al anbaaw maam Khalifa Niass nee na nekk na ci màggal guddig juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sécurité buñ bëggee am ak kóolute si at mi mucc si mboolem xew-xewi jamono yi
nee na nañ màggal guddig juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. nekk na ci màggal guddig juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amuk mbégte. tabarakallah sunu maam Cheikh Ahmad Bamba moom itam radiyallahu taala anhu wax ci loo xam ne lu yaatu la si màggal guddig juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax yonent bi ñëpp a ko bokk. Sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu déggal la mu wax ci gàmmu, moom nee na mawliduhu muazzamu mubarakun muhtaramu taadimuhu yanxatim ala zawi taqaddumi taadimuhu bisunnati yaquduna liljannati bihizdiyaadul minnati li muxlisin muazzami. maam Ahmad Bamba radiyallahu taala anhu nee na màggal guddi maanaam mawliduhu juddam nga moom sallallahu alayhi wa sallam nee na muazzamun lu ñu màggal la, mubarakun lu ñu barkel la, muxtaramun lu ñu ormal la. màggal guddi juddu yonent bi mu ne taadimuhu màggal ko yan xatim dana mu war ala zawi taqaddumi. màggal guddi juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam chamaam si Ahmad Bamba radiyallahu taala anhu nee na loolu dafa nekk loo xam ne lu war la. mu ne nag déggal moom itam mu ne taadimuhu bi sunnati, màggal guddi juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lan lañ koy màggalee, mu ne nañ ko màggalee si sunna. mu ne màggal guddi juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def ko si sunna mooy ban caa boole lenn lu ci bokkul. loola yaquduna danañu wamat lil jannati jëmee ñu sa aljannay borom bi tabaraka wa taala bi hisdiyaadul minnati li muxlisin muazim. yow mi nga xam ne màggal nga guddig juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ànd ceeg sellal nee na loolu nekk na sa lan moo ca nekk mooy dolleeku xéewal ak i ay barke fa tabarakallah. kon guddig juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi noonu, nañu ko màggal waaye nañ ko def nag ci ni nga xamee ne noonu la ko sa maam Cheikh Seydil Haaji Malik digle, mooy nañu ko def ngir jaamu yàlla tabarakallah, waaye lépp loo xam ne lu xaram la rek nañu ko sori. képp koo xam ne def nga ko si it na nga xam ne sa bopp nga ko def, waaye sa maam Cheikh Seydil Haaji Malik moom wootewul loolu. moom lu mu woote mooy nañu màggal guddig juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa tabarakallah. kon xam naa dañuy teg foofu sunu baram, lépp lu ci leer ci yàlla la, lu ci dëng suñu gàtt xam-xam la ak ñàkk fasaha di wax in uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqiya illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.